ba Sénégal ba léegi wala man ba ma juddoo ba léegi musuma gis dara politique loo xam ne moo defar suñu dëkk ñu benn école moo fa am école primaire mais bu weesoo loolu hôpital ba fa nekk sax ay kañe ñoo fa dëkk ay kañe. seen dëkk fan la exact. Xelkom Pël. waaw mu ngi bokk ci Sagati Gaye pour te dire vrai maanaam loolu moo fa am xam nga loolu mais mbootaay yi mooy jigéen ñi tey comme ci mel tey jigéenu village tey ñu am benn groupement bu ndaw nga ñëw jox leen 500 000 wala 200 000 mais dañ lay voté parce que ñoom dañuy yaakaar ne ci loolu nga leen jox dinañ ci mën a am matériel wala leneen ñoom ci loolu la ñuy basé wu ñoom au fond maanaam waxuñu leen maanaam réellement ce qui se passe mais ñoom joxe lañ leen gëm da ngay gis nit ñëw sax ñu ne ak kii de du joxe kon boobu duñ ko voté maanaam loolu moo fi war a jeex nit nañ ko topp ndax lan idée wala koo xam ne daf ñuy gëm loolu dañuy liggéey pour am dañuy ñafe pour am mais du question ne damay toog defal leen ku ne la damay toog defal loo ko dëgg damay toog teg pour nga mën a defal sa bopp comme ni ñuy wax rek balaa ma laa may jël naa la jàngal nooy nappe loolu mooy dëgg. mais est-ce que yaa ngi xalaat aussi dem foofu noonu sensibiliser leen par rapport comme ñoom genre mentalité boobu la ñu am quoi. bon xam nga du ma ne genre mentalité boobu parce que bëri na fa ay intellectuels. non pas maanaam ci côté bi ma lay waxee mooy. ok ñoom tey muy jigéen ñi góor ñi tey am na ñoo xam ne foofu ñii ay benn sama mag bu góor professeur la non li tax ma naan mentalité c'est-à-dire comme li nga wax da nga ne maanaam pour dañ naan ku kanta tey femmes yi jigéen ñi comme man lu ma fay nekk lu bëri tey comme man peut-être tey su ma fa demoon tey suñu discussion maax ñoom mënul nekk benn instant discussion d'idée xam nga lu tax bu fekkente ne magu politique benn yoon laa mos a voté élection municipale yi passé te bi may voté damaa ñëw suñu village tak ma xam ne APR dafay gagné malgré bu langue bi kese de mais ki nga xam ne moo nekkoon candidat APR ci législatif yi foofu bañ jubee ci législatif yi suñu dëkk amul courant amul salaire amul dara maanaam bu leeree weer bi dafa am fukki fan ak ñeent fekk fukki fan ak juróom ci gàttal mais bu dul loolu ci lëndëm lañ dëkk ba ma ñëwee tàkk wàcc ñëw pour élection yi damaa ñëw rek dégg ñu naan fii de xam ngeen ne diw moo fii gagné ma ne lu tax ndekete dafaa indi ay poto courant ci dëkk ba billaay wallaay ba léegi boo fa demee poto yaa ngi fi mu tëdd maanaam ba mu ñëwee ay poto lañu indee gëmloo na ni moom bu toogee dëkk bi dina am courant wala leneen. ci législative yi wala ci élection municipale ok. yi paase poto yaa nga fa ba léegi te ba ma fa jëlee li ma leen wax rek mooy yii. te moom moo mujjee gagné. non moo gagné suñu village boobu. moo gagné seen village mais ba léegi taalul la. gagné woon municipal bi. ok. xam nga même bu gagné woon municipal bi tamit man li ma leen waxoon rek laa leen di wax mooy dama ne gis nga poto yi dina fi yàgg lii dina fi yàgg tëdd de xale yi jub dinañ fi màgg di foo ci kaw poto yi te poto yaa ngi fi tëdd ba tey poto yooyu moo tax mu gagné maanaam politique boobu moo war a jeex ci réew mi may ñëw di politique di la jox 500 000 pour nga voter ma wala may ñëw di politique di joxe ay millions pour nga voter ma wala ma ñëw di indi ay matériel yenn matériel yi surtout jigéen ñi mbootaay yi nga ne mbootaay di jox naa ko lii nañ ko voter. mais est-ce que nekkul mbootaay yooyu itam ñoom ñooy sàng seeni doom ba pare leen ŋàññi. mais c'est normal parce que bu ñu leen joxee xaalis itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jox xaalis boo xoolee xam nga ñoom dañuy sàcc alal jooju noonu alal jooju ñu war ko fay réew mi métti te ñoom ñooy génnaat taxaw. loolu lañ ma ki ngeen topp rebelle la ñu bëri loolu dañuy wax xam nga lu tax maanaam magu politique ya fa nekk ñoom loolu lañ lay gëm loolu ndax lan moo ma tax ñoom buñ musaana fexe ba gisee ak Macky Sall mu jël enveloppe jox leen bu doon sax la mu leen jox dinañ ko def ci dëkk ba nga ne waaw mais duñ ko def ci dëkk ba ci seen poche lañ koy def au lieu de sax ñu ne jigéen ñi sax amuñu machine bu fay wol naa leen ci jëndal machine bu leen di wolal duñ ko def lenn rek nga ciy dégg mooy diw demoon na ci diw moo tax sensibilisation bi dafa war a wër surtout ñun village yi du wër kese de maanaam du sensibiliser leen de mais ñu génne village yi ci boppam li ñuy dund métti bi ñu nekk jigéen day ëmb guddi war a wasin ba wutul ci ay sakki ngay wasin wala saret moo la fay jóge pour yóbbu la wala ñu woo ay oto boo xam ne war naa doon 11 kilomètres ci suuf lu ne mën na cee xew
sutura yàlla rek moo fa nekk mais macha allah. ku munul toog sa dëkk nii nga xëy nelaw ba midi jóg mère ana ndekki li ngay góor te instant bi yow góor bi nga taxaw naan mère ana ndekki li jigéen na nga takk ndiggam di yenn mbuusu ndox di jaay ci tëli ba góor boobu ku yaakaar ne mën naa yor kër day nax boppam gis nga bu ñu yaakaaree ni lépp ci njàng la gis nga njàng mi ñuy jàng sax buñ ci yaakaaree liggéey rek njàng mi mën nañ ca sori de mais pour ñu am ci dara problème na xam nga lu tax booy jàng dangay jàng ndax xam-xam mais bul jàng ndax liggéey ci loxoy yàlla la nekk am ci loxoy yàlla la nekk ndongoloo da doon wax naan yàlla bu naree defar day mel ni ku yàq boo xoolee keroog buñ defee am damaa woo téléphone avant groupe bi kii bi réunion groupe bi di commencé am daf maa woo téléphone ma ne ko man yàlla dogal na lii musuma cee bokk ba mu waxee waxi poste dama ne ko déedéet nañ toog ba toog ñun ñëpp ñu toog ci suñu biir ñu xool bu fekkente ne tey wóolu nañ ma ci lenn ñu jox ma ko mën naa ko noonu mën naa ko bañ tamit mais du ma jékki-jékki rek ma ne jox leen ma poste bi parce que foo fekk liñ naan rek gis nga foo fekk kuy xëccoo imam motul imam ku ñuy dàq muy bañ moo mot imam kon foo fekk kuy xëccoo imam motul imam tey toll nañ ci réew moo xam dañuy dem bay xeex ci jàkk yi ndax jiite imam par la ndax laan intérêt maanaam xaalis bu la jiitale doo dem fenn démb ba ma jógee Thiès borom Jakarta bi ma supporté woon ma ne ko 500 bi ngay am te nga doyloo ko yàlla xam ne ne yaa ëpp les chance fuuf ki am fukki junni te doyloo maanaam buñ demoon ba toll foo xam ne tey suñuy bëgg-bëgg moroom daf ñuy ëppal yitte suñuy bëgg-bëgg bopp suñu réew dina développé mais dañoo yéenantiwul ci suñu biir tant que yéenantiwuñu mënuñoo dem fenn il faut que ñuy yéenanti suñu biir il faut que ñu koy interpréter ba ci maanaam man dafa am loo xam ne dama ko bëgg toujours dama naan suñu mënoon tey fexe ba entreprise bu nekk ci Sénégal wala société bu fi mënti nekk ñu fexe ba syndicat am fa boo xam ne day tax travail yi fa nekk xam seen droit au contraire ñu bañ a doon ay esclave ci biir ndax entreprise yu bëri ay esclave lañ jàppe seeni billahi wallahi man dama cee liggéey moo tax man ñu bëri léegi dañ naan man du ma liggéey ci entreprise parce que man doo ma conditionné ci yenn yi man dañ may bàyyi ak sama sago may dox ak sama xelu bopp te man bu ñu liggéey boo ma ne soxlu ma sa xalaat sa doole laa soxla ma bala man noonu laay doxee yooyu nag il faut que ñu jóg ci dafa war a jeex ci réew mi maanaam tant que yooyu jeexul du dem moo tax éducation il faut que ñu am te éducation bu ñu manqué éducation de base rek ratt nañ lépp te suñu jeunesse bi ci ëpp liñ gën a raté tey éducation de base ci la bokk amatuñu éducation de base amatuñu respect ci mag or maalatuñu mag kon fan la ñuy jëm moo tax man dama naan buñ koy organiser liñ fi wax yëpp rafet na lool lépp yoon la tamit mi keroog daf maa jox idée boo xam ne ba léegi dafa nekk sans bopp bi muy marché bi nga xam ne ay étranger ñoo ko yor pourquoi pas ñu toll foo xam ne tey dinañ dem ba marché yi ñu ciy def tey ay table yoo xam ne ay sénégalais ñoo ko yor wala étranger bu ko ci mënta yor da ngay yor carte indiscipline maanaam te table bu ne dañuy fexe ba mu nekk à 15 mètres di route maanaam day sori kii bi espace bi ñu am ko loolu lépp dafa war a am mais naka la ñuy liggéeyee tey wëral dëkk bi bitik yu bëri ay Pël Fuuta nga fay fekk en même temps boobu suñuy jeunesse ñu ngi tëdd di football ak fajar ak kenn xamul pourtant ñoom yooyoon nañ bitik yooyu mais dañoo nangu ko li ci ëpp ngañ démb pro El Malick ak Amadou Ba parce que seen xam-xam def maa doy billahi wallahi gis nga Abdourahmane Diouf ba ma toogee di seetaan télé jour bi pro di génne di joxe liste ministre yi ma ne leen baa xam ngeen ne Abdourahmane Diouf day am poste ñama toogoon bañ ko tuddee ma ne leen bettu ma ndax xam-xamam def ko man loolu bettu ma man nit dama lay naw mais du ma naw kuy tëdd di nelaw man kuy joob lay naw man loolu mooy sama kii beneen bi tamit wax naa sensibilisation bi damay ñëw ci beneen point maak moom dañoo yàlla def ñoo boole ci ñaari usine benn bi ay naar bi moom xaw ma ay turquien la ko imagine dañ doon liggéey 12 heures de temps parfois courant
machine du dox fa ngay nekk yor morceau di fomp boo liggéeyee 11 heures de temps yàlla xam na ne naar bi bu ñëwee fekk la nga toog kese de laa wax même bu fekkonte ne dangaa sélectionné wu ci saa si rek mu ñëw tombé ci da lay renvoyé ci saa si journée boobu doo ko fayee ba ci tëli yeeg yëpp li ci am accident yi am réewande rek kese li ci ëpp nañ ma baal ci kàddu gi li ci ëpp loo xam ne ñu ngi koy wax tey xaaj bi maanaam indiscipline ci la bokk yaa ngi wax réseaux sociaux dangaa wax lu am solo ci réseaux sociaux yi dafa waroon jàngale pour ñun mais ñu au contraire réseaux sociaux dafa yàq suñu jeunesse ñett laa gis dañ koy concurrence ci réseaux sociaux benn fecc sénégalais loo ko xañ loo ko mën a xas nangul ko nangu mën a fecc ndax fecc bu génn benn concurrence ba mu ne man maa ci man de 1 de 2 saagante 3 sutura amatul ci suñu biir man maa ngi xool nu ma la yàqee yow yaa mais dañuy toog di seetaan xam nga lan la ñuy mujj doon médecin après la mort parce que dañuy gis lu dul yoon taxaw di seetaan maanaam duñu àtte xeex mais dara day am ba pare ni door a ñëw kon man dafa am lu bëri loo xam ne réew mi gis nga di waa ji waxoon réew mi daa feebar suñu réew mi dafa feebar bu metti sax kon il faut que yooyu yëpp ñu jóg ci te yooyu nag li nga wax rek benn dañuy mën a booloo di nangoonte ci suñu biir di xëcc doo di dóorandoo waaye tamit nit boo ci nekkee mu bañ a doon loo xam ne dama cee nekk ndax sama intérêt bopp wala sama intérêt poche déedéet nekk loo xam ne boo ci nekkee na doon loo xam ne tey dañ cee nekk ndax lan amul beeg sama réew dafa war a jëm ci kanam et tout loolu buñ ko defee rek ci kàttanu yàlla lépp luñ ma bëgg ndax dañ naan yàlla moom ci kii nit ci dëgg lay ànd kon ñun buñ nekk ci dëgg yàlla dina ànd ñun man dama naan pro yoon bi mu nekk nii ba ma topp ko bu ko wàccoon tey ma bàpp man histoire Afrique laa wax benn politicien laa xam ne Thomas Sankara mais benn politicien laa xam ne histoire am dama koo jàng ma fan ko ba tey muy Patrice Lumumba à part moom cofeel bi ma am ci Sonko amoo ko ci kenn ci nitu politique nag laa wax te yoon bi mu nekk nii bu ko wàccee ma ba ko tey man boog sama bopp laa xam lu ma am ci yow cofeel su ma gisee ngay dëngal ma bala koo mënti doon kon nag nañ jubal jubanti ngeen baal ma àq ci kàddu